salaamaaleykum gars yi maa ngi leen nuyu avocat Sonko la gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax gars yi seetaan leen vidéo Fouta Tampi bi xam naa di ngeen ree ba dee waaye maa ngi ñëwaat. ñaanal yàlla ndëkk Bassirou Diakhar Faye mii soo may fay day toog 5 ans yi ba pare ñoom ñu rëbb war ko beneen 5 ans muy 10 ans mu pare mu ne Ousmane maa ngi wàcc kay toog Ousmane toog Ousmane bu wàccee jox El Malick Ndiaye El Malick Ndiaye bu wàccee jox Birame Souleye Diop Birame Souleye Diop bu wàccee ñu xool ku leen nekk patrimoine la fu mu nekk nii pare ngeen ci mbuur bu nekk loolu da ngeen di tëb day seen bopp yéen pare ngeen ci mbuur. Musoo wax dëgg nag yow rek laa bañ waaye ndekete yoo te dofoo kon yaa ngi commencé comprendre xam nga ne nguur gi pareegul ci 40 ans nga lim de des na beneen 10 ans des na beneen 10 ans de 10 ans yi Diomaye nga lim 10 ans yi Sonko 10 ans yi El Malick 10 ans yi Birame Souleye am na 10 ans boo fàtte de maa la wax li 50 ans lañ jëm ak yéen ginnaaw xam nga ko rek baax na yow yaa ngi commencé comprendre kon ku leen ñuus ngeen xam li xew yow benn grenade lacrymogène benn bombe lañ leen dóor benn pétard nga génn wari ne nga bàyyi nga xeex na ba jaxate ñii la yaakaar ba jaxate ñii nga yaakaaroon ñoo lay résister doo Sonko de lii nga am nii gis nga lii li Sonko amoon Macky Sall sax mënu ko am tey jii gis naa ay cagaju ndaw ja ña nga woon ca tribunal ba naan libéré ba jaxate gis naa nangam Macky kay de Macky gis naa ko mu taxaw naan génn leen ba jaxate lebalu leen lii waaw xabalan kan mooy génn ministre bi jóor bomb lacrymogène mu daw ba daanu ca ndox ma de du génnaat mooy seen Mbappé moomu waxuma ko de Fouta Tampi ko wax te moo ko fekke woon nee na Mbappé daa daw ba daanu ñooñu duñ génnaat ah garaawut moom kay dañ naan merci Macky Sall rek jërëjëf Macky moom mi ñu jëndal grenade lacrymogène yi moo ko jënd de seeni grenade lañ leen ñu sewaat yéen a jënd seen ay grenade jënd seen ay matraque jënd seen ay ceinture seen ay ndomba seen ay fil ñu war leen tee ñu saat quel karma quel karma karma mënut a romb lii yéen doonte benn une semaine danañ leen ko ñuus waaw génn leen ngeen du ngeen génn nag yéen tamit nag ngeen xeex génn leen ngeen résister génn leen ngeen résister da ngeen di résister ndax mbuumu jaam gi waru leen a nangu ñu koy takkaat ci seen ndodd mi bañ leen ay guerrier ngeen ay jàmbaar ngeen génn leen ngeen xeex génn leen ngeen xeex ah yéen tamit nag génn leen ngeen xeex lii bu doon waa Pastef fa xeex nañ ba yàgg te yéen ñun xam nañ ay jàmbaar ngeen génn leen ngeen xeex